seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim bokk ñu ñëwaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne ñoo ngi koy ànd ak yéen tudde ko nettileb gaa yu baax yi. dafa am ku ñu wax Shabib ibnu Shayba benn bis dafa dem ci ke nekkoon di julli ñi jamono ñooy di al mahdi ne ko yow mahdi mi jiite jullit ñi yàlla day jox na la àdduna nga jiite ñëpp li ma lay dénk nag moom mooy joxal ñëpp seen xaq ci pal gi la yàlla jox maandul ci ñëpp ci pal gi la yàlla jox. Mahdi na ko waaw lan laa war a jox nit ñi Shayba na ko Sabib na ko xanaa ak maandu nga maandu yëgal ne saa yoo nelawee saa yoo xamee ne nit ñi nelaw nañu ci sécurité ci xel mu dal ndax dëkk bi maanute moo fiy dox yoon moo fiy dox saa yoo xamee ne fexe nga ba sa waa réew sa population di nelaw ci jàmm ci sécurité ne la leer na boo duggee bàmmeel di nga nelaw yu dal yu sedd te kenn du la dérange waaye yow mi jiite jullit ñi maa ngi lay moytandiku loo guddi goo xam ne bu ñëwee da nga yaakaar ne bët du set mukk ndax yàggum yàgg ak targum tar te mooy guddi gi nga duggee bàmmeel te fekk dawoo maandu maa ngi lay moytandiku loo bëccëg goo xam ne bu ñëwee da nga yaakaar ne jant du soo mukk ndax yàggum yàgg ak fitna jang cey daj maa ngi lay dénk nga maandu loo man ndax kat lépp loo maandu fii ci àdduna moom lañ lay fay boo duggee bàmmeel waaye lépp loo jeng fii ci àdduna itam moom lañ lay fay boo duggee bàmmeel maa ngi lay dénk nga rafetal say jikko ak sa jëflante te wodde ko ragal yàlla ndax lépp loo woddoo lu dul ragal yàlla bu yowmal xiyaamee nga rëcc ko te bu yowmal xiyaamee dina ñaaw ci yow loolu day niroog la waykatu arab ba waxoon fa xalli nafsaka bil xusna wa zayyinaha falan tuaara tuqan fi lxashri min rajuli walaysa tubla yadul maarufi faxda biha tarbax